Quand même, ensemble les moments forts. Donc 25 000, 25 000 c'est 26 000, 27 000, 27 000, 28 000, 28 000, 29 000, 30 000, 30 000 l'enchère est ici, 31 000, 32 000, 33 000, 35 000. 46 000, 48 000, 48 000 d'enchères ici. 48 000 cellules. Et je vous attends. 48 000. Donc 48 000, on attend un téléphone. Et vous, Philippe ? Moi, il est abandonné. Donc 48 000. Pour 48 000, excusez-nous. Pour 48 000, une fois, deux fois, on regrette. 48 000, deux. 48 000, adjugé à 40 millions de nos francs, mu tambalé ci 3 000 francs, muy quand même vente aux enchères spéciales. Seigne Aziz bi wouté na ak vente aux enchères ñi tambon di gis. Jërëjëf Soxna Faté. Wa mom de dafa melni sëriñ bi niko suñu borom béré ci lépp rek. Non la ko béré até tam ci xew xew bobu. Wala bok ñun loolu lañ ci yëg. Ndax ni ngeen ko ni ko mbokkee leeralee léegi bi photo bi yàlla defee mu génn ba ki ko jëndoon toog ab diir am ñu ko dénk muy maison de vente aux enchères boobu di de Bac ñoom it ñu publier ni photo yi kat fi mu nekk ni ñu ngi koy jaay kon képp koo xam ni yitteel na la rek mën ngaa inscrire inscription bi nag ñu teg ci ay charte mooy da ngay joxe 5000 euros caution ak yu bare bari. Mbokk taalib yi nag takkatoo ngir jàpp ni lii moom du leen rëcc te lu mu laaj lu mu jar rek dañ ko ci def. Xam naa naa bàyyi suñu xaarim ci kanam mu dellu si ci détail waaye ci gàttal man li ma ci njëkk a seetlu te muy lu am solo mooy àndandoo boobu mbokk taalib yi àndandoo nekk wenn say di yëkkateendoo di tegandoo te muy lu am solo nag ci yoonu murit muy bennoo boobu te bennoo bi lu koy mën a indi weesuwul xam ni ñoo bokk bëgg Serigne Touba bokk am pas-pas liggéeyal Serigne Touba looloo waral bi mbokk taalib yi dajee nga xam ne lépp a ngi ci biir ay gëstukat ñi ngi ci ni ma ko waxee woon léegi Serigne Khadim mii cardiologue la te ñu ngi ci biir Serigne Fallou mii moom it di borom xam-xam ci wàllu diine ak ñeneen ñoo xam ne ñàkk Serigne Khadim dina leen lim ku ci nekk ci sa fànn Fédération des Mourides de France ambassadeur Maguette Seye ak ñu bari ci gàttal daal ku ci nekk la la yàlla may ak la nga xam ak la nga mën nga indi ko ñu boole ko kon nag di lu am a am solo. Waaw man bokk na ci li ma jàngat ci lu mel nii mooy murid yi wala julli ji sax de façon générale waaye murid yi bu ñu àndandoo bokk def wenn say sëriñ bi rek ñor leen lu ñu mënul amul waaw loolu moom feeñ na ci mbir yi. Bii loolu amee it ñu jublu ci yëf ya xam naa nag am na ci ay seen xaalis mi nga wax wàllu kéemaan waaye xam naa maa ci dugg ci wàllu kéemaan yi ndax. Dañ cee gis yu ay dëppoo yoo xam ni ay tegtal la ay tegtal lañ ko jàppee ni mu ko waxee bi muy soog a feeñ mois de mars la photo yi mois de mars lañ ñu ko jox te bis bi ñu ko jaayee sax muy 8 mars boobu dafa dëppoog nisfu Chaaban muy bis bu am doole am solo ci l'islam am na sax ñu indi ci taaraxu yoon wi donte nag lu ñuy mën a xoolaat la ni sëriñ bi ci la feeñee ci la ganee àdduna ci saayir am na ñu ko wax ci bis bi maam Thierno dajeeg sëriñ bi nga xam ne mooy màggalu daaru ci gàttal am tam beneen kéemaan boo xam ni ñun suñu wàllu bopp dañoo jàpp ne ab tegtal la mooy fiñ ko doon jaayee muy dëkk boobu di Lyon yàlla def
ñun ak mbokital bi nek France juroom benn wër ci ginnaw ñu jappone dañ fay amal ndaje mo xamne ngir fessel ñangalim Serigne Touba exposition internationale sur la non violence en islam am ni Serigne Touba lañ ko jaglel juroom benn wër ci ginnaw nga xamne ñun ñi bokk nañ ñi ci doon yëngatu ci biir majalis waxtaan ak institut français de civilisation musulmane bi nek mosquée de Lyon bañu jappal ñu dat biñu xolé li ci yéme moy date bobu 11 mars 2023 bi la won té ginnaw gi sax lañu sétlu né ndekata 11 mars ci la sëñ bi tek xéeru ñaarëm nga xamni biñ ñuy jaay photo bi 8 mars ñu doon ci tek ñaari fan ñuy soga sétlu ni nga xamni kon biñu yégué dañ koy jaay ñu xol dëkk bi muy Lyon gis ni ci date bobu daf ñoo yëm ay juñjul la rek ci wone ni sëriñ bi leppam manam lu mu waajal la lu war am la talibé nak tawfiix gi ñuy sakku moy bokku ci ñi nga xamni ñi liggéel sëriñ ñoy ñokoy liggéel li Serigne Saliou Bakay doon wax rek ci netti yo xamni wolu na len daf ne buma déggé mourid buy ñaan naan sëriñ bi ñaaral ma am xéewul luma liggéele Serigne Touba daf may jaaxal li mata ñaan moy bok ci ñi Serigne Touba di liggéelo ndax bu la ci bolé rek dina la jox jumtukaay yi ngi koy liggéeyal mu melni nak ñi ci doon yëngu ñëpp nañu sant yalla cheikh amou taxaw wax nako biñu fa démé ndax amna lo xam du ñambar wala du gën kenn waye tawfiixu sëriñ bi deug la mo lay duggal ci yu mel non ñu ñaan nak tawfiix gogu nak law ci mbokk talib yi yépp amen ba lepp lo xamni jëlé nañ ko fa ci ngeerëm rek ñu bokk ko ak ñëpp amen ya rabbi abibo azar amul day soxla si bi ma gisé jotaay bi sank enchère bi sama yaram dawna ndax lañu xamul ci enchère moy da ngay gis lo soxla keneen soxla ko keneen soxla ko keneen soxla ko donté photo Serigne Touba yi ñu bari soxol nañ ko waye téwul ñun mouride ñun ñoo taxaw ngir jënd ko mu melni mo nañ taxaw tax loolu question la mo leen bëggoon poser moy xana amul ñeen ñu fa nekkoon te photo yi téel leen docteur nga fi woon ben ñoña dafa melni tay photo bi keneen mo na ñu taxaw ngeen fay 40 millions mu fay 80 té mu leer mané buñu paré bu né milliard mouride jënd ko loolu xana amu fo laaj bi amna solo ño ngi sante bu baax Serigne Abdaziz ci leerani doxine wi mom day depo ak li serigne bi bëgg ci mouride té muy nosu bi nek ben bëgg ak wenn doxine té liko lal rek moy serigne bi bokoy mandax ak luñuy tuddé pyramide wala montagne wouté yi day né ci souf waye pouj bi serigne bé bu ko ñepp wouté lé buñ démé ba fofa ak wouté dotul am di tubab di tuddé unicité ci souf unité ci kaw melna nak lolou da cey feej ndax mouride yi né France fépp fédération mouride bi ak mbokki talibé yi am ñi nga xamné buñ ko déggé ku ci melni Serigne Moussa Mbacké demone na ma ba fay caution waye bimu déggé né mouride yi def nañ ben say dané man damay dugg ci biir say bi jorin Aladji Mbacké yu fay té ko ndokalé ci juma ji nga xamné moy jorin ci Serigne Moustapha Sow Pape Birane Dieng wa keur Serigne Dame Diop Seydina Omar Ba Soye bu Diop ak ñepp ñi nga xamna and nañ ci te biñu défé lolu ba nopi dañu lekkolo étape Sénégal Serigne bi dañu jangal da bo nekké ci réew da ngay dox ci charte réew ambassadeur Elhadji Maguette Sey tambar daf ci doxit wu rafet tambaliwul njeexital yi de ma nga tambali 2020 ba auto bi photo bi di doga feñ la bok ci kurel bi di xelal di cautionner di accompagner ba ciotitel mu nek ndamal l'islam ndamal yoru mu bis bobu bañu toge
biñu ñëwé rek dafa am luñu frappé moy catalogue bi jour bobu du photo sëñ bi rek lañ doon jaay photo sëñ bi mo doon lo 94 album bi mo doon lo 93 donc lañ fa jaay ci bis bobu ci photo ëpp na 400 photos ñu def catalogue waye photo sëñ bi nga xamné la taxawé mo nek couverture catalogue bi manam mo yor ndjay bi yit ndjay mu ci ne danaka kenn koy bëgg 5 secondes lay def waye bu ñëw ba ci sëriñ bi nak commissaire priseur bi dafa juk taxaw da di présenter sëriñ bi parce que da di koy bak ko kañ ko ci sa na ndjay mi nak dafa spécial am ñu nekk ci boom ki li sëriñ bi def mom mouride mom ben say lañ waye ci boom gi amna ñenen ñuko bëggoon na ci ay aw ay nar ñi gi ci ak yeneen xet li dalal sama xel mom moy amuma won fu mako aj tableau bi kay bima ko yëkëté man dama melne kuy nelaw rek moy dama leena bayyi ba fuñu mëna yam rek taw amul ñëk kat ci ñun ñom luñu joxe ñom luñu fay yefi di dem man xawuma sax gaay yaangi fay dal waji di yok par 1000 di 2000 degluuma ko sax 30000 lañ tambalé di dem mais man boba man néna dem leen ba 15 millions sama yon neeku ci ay boba diga yek une responsabilité deug la li tubab di wax wala cim xam xam la crainte révérentielle yalla dang koy bëgg ragal ko dang koy bëgg ba fa ragal ma ngi nan ay way li buñu rëccé way suñu démé duñuy wax wa dëkk wa yoon wa way li ñuy wax Seigne Muntaha way Seigne bi ci tawfiq xam mu bokku ci ndam yi bi waji ne kundung bant bi waaw jeex dafa melni aduna lañu tekki duggu ci baytu serigne bi rek waaw ci ndamam lu reey la Seigne Fallo ngui wax sank kérok ci mayom ba ba commande ba yaqé jumaay banté ja yel ci yek xexanté ak mom néna di xuluk mom takku san ba timis yel ci di dox ba ñibisi ndar ba ñew ndar serigne bi ñibisi ndarif yel ci ñew siaré ci fekk jumaa ji nopi bi mu ñëwé nuyo serigne bi ba légui deppolo bi serigne modou lamine job dagana mi serigne bi bolé ko ak mom nako na wër juma ji biir ak biti bimu ko wëré ba nuppi ñëw serigne bi nako gis nga lepp mu nako gis na ko kay mbacké mu nako ana nu mu démé mu nako tawar fakal ngenti banté néna mu waxat ko nako ana nu mu démé bobu ba légui sa yéeli déggul liko serigne bi di wax nako yow xéxa kon bi juma jojja taxone ngay xex ana num demé ji né di yéli yox sëriñ bi yëkëti loxoy né ko ñaari soror yi moy séré sama ndam ak fay buma yalla fay ndam lolu nak yéli séti ku ko yéwon wala nga yé ko man ndang né ko téggu xéru juma jojji mudditi sëriñ bamba ya dem nañ ba tugal jënd ko fa lu fowxé lañu tabax juma ja ci at yoy lolo day bok ci ndamal serigne bi ak likoy feussal diko ñongal ak diko wëyel jërëjëf machallah ilam sétane Etienne de Bac waaw moy commissaire priseur bi xam nga khadim mi ngi koy wax neena dafa bak serigne bi nak ñomit xam nga ñu musulante mëna jaay waye tassena ak itam ñu am pass pass muy ay talibé yo xamne lim ko waxé ñom li leen indi woon lolou tubab nan focus ci photo bi rek la woon faaw ñu yobbu liggéey serigne bi xam nga yamuñu sax jënd juroom benn natal yi waye dañoo jëndale album bi ngir mëna contextualiser li nga xamne mom moy natal yoyu ñu déglu réaction délu suwat légui. Bah écoutez, c'est une vente aux enchères un peu singulière avec ces photos, mais sinon c'était une vente assez classique, une vente spécialisée de photos comme nous organisons souvent.
Là, la particularité, c'est que ce lot a défrayé la chronique par son importance en tant que souvenir historique, plus qu'en termes de photos d'objets d'art. Et on a tout de suite compris l'importance particulière que ça avait pour les Mourides et pour le Sénégal. Écoutez, l'authentification était quand même relativement facilitée par le fait qu'il y avait déjà une étude qui avait été faite, pas forcément professionnelle du marché de l'art, mais assez accomplie. Et d'autre part, c'est vraiment notre métier au quotidien de recevoir dans les inventaires des choses comme ça et de les mettre en valeur en s'interrogeant sur toutes les questions de provenance et de qualité d'authenticité. Là, c'était malgré tout la chance. Ce qui a permis que ces photos ressortent, c'est que le titulaire de l'album à l'époque avait eu l'intelligence d'écrire le nom du personnage représenté. Sans ça, je pense que ça aurait beaucoup plus de chances de passer à la trappe. Et à partir de là, une petite enquête a rapidement réussi à reconstituer la provenance et à authentifier les photos pour rassurer les acheteurs et les vendeurs. Wow, lolé ay kaddu yu Étienne Debac mi nga xamanteni bi kon mo ron sayti liggéey bobu yëkëti nako muy kaddu yu am solo di kaddu yo xamanteni bi da firndel rek li nga xamanteni bi mom la Seigne Khalim don wax sank le ndax Cheikhul Khadim ci bobam nekkon na ci jotay bu am solo liggéey fa liggéey bu kawé lol bañu jundju ko sank ci ñaari jumaam yoy nga xamanteni suñu borom moko jox muy jox gu wër go xamanteni bi señ bi da ko wax ci khasside yi ndax khasside yi gëna taw yaram yima japp bok yu melni rabbin khafurin lu ci melni raditu señ bi mi ngi wax may gi ko suñu borom may jumaam yi kon tay buñu démé ba ñun ñu ñëw taxaw ci jotaay yu melni di wone photo yi lool day firndel rek ni Cheikhul Khadim ndam rek la yayo waaw kon ba nga xamanteni bi photo yi ñëw na dañoo dal di dem ci la nga xam moy walu reception waaw muy jotaay yu am solo yo xamanteni tay photo yi yaakar na day delu ci borom waaw waye nak tay biñ ko jëlé ci ambassade bu France bu né France ñepp xel na dem ci ñoo yobul Serigne Touba waye firnde ñëwaat na ci ni fofa nga xamanteni bi fele Serigne Touba ñoo yobul Serigne Touba ci sen ci ambassade du Sénégal ba ci France ñu ci ndokel bax son excellence El Hadj Maguette Seye Serigne Khalid wax nako sax mu liggéey ci liggéey bu am solo kon fofu la jotaay ba am kon Serigne Fallou yaakar na jotaay bobu jotaay bu am solo la xana mën ngeen ñu ci del ci wat Abibou ñu ngi lay santat bu baax itam ci léral yu am solo yoyu di sant bu baax Serigne Khadim ci mu léralé mirum vente aux enchères bobu nga xamné mo la am ci Lyon ak nim ko waxé ni ci mourid yépp takko nek wenn say ngir xamni bëgg gi genn la muy ndamul sëriñ bi ab mourid mom la koy biggal rek moy mbëggum sëriñ bi lepp lum japp ne rek su ko défé sëriñ bi bëgg lola moy nek yitém muy lool da feñ bu baax ci mbir mi nga xamné comme nim ko waxé bañ tay dem mom xalaat bi mo nekkon fu mu mëna ag ñu fekk ko fa lool mo nekkon li nga xamne mo nekkon pass passu mouride fu mu mëna tollu rek fu manam da fu prix bi dem Serigne Khadim mom fasiyene wutena wacce liñ ko jox lool di pass pass bu kawé bo xamne day wone rek ni mouride Serigne Touba lañu bëgg ginaaw bu lolu jall itam dañ ci jangate rek ni comme niñ ko waxe Serigne Abibou Serigne bi mom leppam ndam la waaw ci itam ngeureum gi ko suñu borom ngeureum day feñ ci leppam ba lepp lu neem rek day gatchal lu ne tayam dembam mom yalla ko ber def ko kimu doon mon taxa mi ngi waxane serigne bi xejju boromam la waaw mon ndax dañ ko wara wurtal ma xol tour yep xamna ne dub yonent ndax yonent yi ci yonent sallallahu alayhi wasallam la yam du malaika waye nak xejju boromam la ta xejju boro sa xej ab xej nak neena amul yamukay lu neem rek lu ne rek man nako am ci boromam ginnaw buñ jore ci photo yi itam xam nañu ne patrimoine la ndax ta patrimoine day lu am solo lo xamne ni man nañu wax ne moy ruhu histoire nit manam nit bu re di am histoire ruh ga deug deug moy lamay bayyi moy fm ta lolou itam serigne bi da ca ñaan yalla suñu borom ñaan yalla ne sama dara bu mu def ci loxey tuba bi
ñaan ko itam ne ma ngi lay ñaan nga samal ma lepp lo xamna ni rek sama patrimoine la ihfaz mata'iya wa ahli wal walad muy ñaan go xamne señ bi day ñaan yalla ne ko ma ngi lay ñaan nga samal ma mbollem sama patrimoine kon lolu mu duggu ci ñu wax legi motax biñu joté photo yi ñu xamne patrimoine la ginnaw bu mu nekké patrimoine mouride yi dafa nek patrimoine sénégal ta la fay représenter sénégal ci dëkk bobu di france moy suñu ambassade motax ci ambassade ci bir ambassade ba ak taxaway bu am solo bu ci aladji magged sey taxaw muy ambassadeur ba fofa momi di talibé bo xamné mbir mi da ca démé pass pass démé wu ci en tant qu'institutionnel ak donté amna ministère bobu waye la ko ci gënon amal solo moy talibé gi nga xamné muy bis bu amon solo ci yoon wi li tax mu am solo moy képp ko xamné kilifa nga ci dëkk ba rek mën nañu xone tew nga ambassadeur yi yenen réew yépp ñew tew ci lu mën ci tuddu lu melni arabie saoudite lu melni maroc lu melni tunisie lu melni gambie djibouti ak yenen ni ambassadeur su ko défé ambassadeur bi nek UNESCO mom itam bu fa nekkal sénégal muy souleymane jules diop mom itam ñewon tew recteuru grande mosquée de paris momi ñewon tew wax fa waxaju am solo bay wax sax ci sourire bi nga xamné mom la doon wax légui ci sérigne bi mom mu jangateku nu yéme wané nak sérigne bi mom circonstance yu mëna nek rek day sante sante gogu da koy wané ci xar kanamam bo xamné ni moy ak mood lolé itam di ab jangat Il faut se rappeler simplement que lorsqu'il a traversé l'exil, il a traversé l'emprisonnement au moment de cette nuit coloniale qu'a connue malheureusement le Sénégal, eh ben, cet homme, plein d'humilité, plein de bonté, n'en a même pas voulu à ses geôliers. Au contraire, il leur a pardonné. Et donc, pour nous musulmans aujourd'hui, nous devons retenir cette leçon. Cette leçon à la fois d'humilité, quand on voit dans ces photos ce sourire candide de cet homme exceptionnel, je voudrais rappeler à tous les musulmans que nous devons d'abord et avant tout être humbles, regarder l'autre. Ce sourire, je rappellerai simplement un hadith de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam qui rappelle à tout musulman que lorsque nous nous adressons à quelqu'un, nous devons lui sourire. Le sourire, c'est une forme de Hassana et ce grand cheikh Mouride a montré que malgré les épreuves, il avait toujours ce sourire, c'est-à-dire cette bienveillance, cet amour pour l'autre, cette fraternité qui est le fondement même de notre religion musulmane. Ne l'oublions jamais. Cérémonie bobu comme ni mako waxé nekkon lu am solo ñepp té ko képp kuy kilifa rek té won nga ci njitel Serigne Chérif nga xamné mom mo jidé collectif bi ñom ñu ñew téw ci mu nekkon bis bu am solo discours yu am solo juk fa ku melni Serigne Karim Gom wax fa discours bu am solo bo xamné ni gën na xamalé Serigne bi ci benen anam ci benen façon bo xamné yém nañu fa téwon ñepp loolu yépp tam di dugg rek ci Serigne bi mom miram faaw day feñ comme ko Cheikh Mountakha waxe neena lepp lu fi xaj rek dina feñ bis bobu nak bisu feñal serigne bi la très bien mu melni ñafa nekkon itam bañ fay joggé ku ci ne ya nga am mbeg mo xamné sayité yépp moy gëna gëssu serigne bi nga gis nga recteuru mosquée de paris bi lim wax muy wané ak ubbé kum ubbi ngir paré ngir collaborer ak mouride yi ci lepp lo xamné ni ëllëgu islam la ca fofa ca france ndax lim gëm moy serigne bi ñu am jangalé buñ ci sukkandiko jamm mën na am té islam niñ koy présenter ci aduna bi niñ koy caricaturer sax lay wax deppul ak li am waye nak bokk na ci li ñuy dimbalé ngir loola mëna safaraw muy jël ñangalém ku melni serigne bi mu nek solution bo xamné pour l'humanité loolu itam ci cérémonie ba feñ na ca bu baaxa baaxa très bien am jangalém rek leena
problème yépp bokku na ci lu jëm sax ci walum économie wala jamm ci nga xamné mom mo wara sous-tendre lépp sank nak ñom ñëpp ñu ngi tudd excellence Aladji Magat Sey mu nek ambassadeur bu réewum Sénégal fofu ci France ci makanam lañu doon amalé xew xew bobu lé avant ñu jox cadeau docteur Khadim comme mi fa téwon ñu sétane déglu excellence cadeau yi mu yëkëti mu jëm ci xew xew bobu lé. La cérémonie à laquelle nous venons de prendre part est pour nous exceptionnelle, à plus d'un titre. D'abord, de trouver ces photos qui datent de plus d'un siècle, parce que c'est des photos qui datent de 1918. 1918 correspond à quoi ? 1918, c'était la fin de la Première Guerre mondiale, un contexte très difficile de crise. Un contexte où économiquement le monde était éprouvé, un contexte où l'humanité était éprouvée. Et ces photos que nous retrouvons aujourd'hui, qui représentent Cheikh Ahmadou Bamba, qui a fondé le mouridisme, la confrérie Mouridia au Sénégal, est pour nous une découverte exceptionnelle. La dimension historique, culturelle, exceptionnelle de ces photos repose d'abord sur la personnalité de celui qui a été photographié. Il a démontré que le message de l'islam est un message universel. C'est quoi ? C'est un message de paix, c'est un message de tolérance, c'est un message d'ouverture. C'est le culte du travail pour justement s'affranchir de certaines dérives, de vices et pouvoir exercer de manière noble sa mission d'homme sur terre. Le président de la République a suivi du Sénégal, Macky Sall, a suivi le processus depuis le début. Depuis que les premières photos sont apparues sur Internet, il nous a instruit de travailler avec ceux qui avaient constitué le collectif pour d'abord les authentifier. Après l'authentification, de tout faire pour que ce patrimoine exceptionnel puisse être restitué ou retourné en tout cas au Sénégal. Nous avons déjà fait la bonne excellence à Aladji Magat Sey qui est en train de se faire. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que liguey bobu niko talibé défé au delà li mu nek institution mom talibé Serigne Touba la tay tam wané nako ci taxawayam ci liguey bu am solo bobu lé Habibou jogé nañ ci benen point ndax liñ doon wax yépp ñi ngi won dafa melni ñi ngi won français fim na ni nak yaksi nañu ci dëkk bu sel bi jox nak natal yi borom muy ki fi Serigne Touba di Serigne Moustapha Mbacké Bassirou waaw soxna Fati yakarna France la fa xew dawna yaram deug la man sen na doomu Sénégal yi sen na ambassadeur yi sen na excellence yi muy ño xamanteni bo la gisee xamni ñi deg nañu sen xarakalam rek ngay xamni ñi ñu beg lañu waye mbecte mu ñu beg mbectem borom photo ya moko upp sax ba la gi nane muñ sen bi da muñ waye dama ni c'est un sourire contagieux da fa wal ñep señ bi day muñ ñep ré deug la xol leen photo bi ben waye nak photo yo démé ci borom photo ya koku mom borom mbek ñu lañ koy wax deug la jotay baangi ni ñu fassiyena fa jëm señ Khadim yeen de yi da melni da ngeen ño jitu jox ngeen señ Moustapha limu mom man de deug na deu monde waye deug na ki ma la won na dama ko deg nak bo bëggon rek nga baxañu ñun ñi nga xamanteni bi demuñu won ñu yek bi señ Moustapha gisee photo yi ana lu mu def a jërëjëf señ Habibou xamna laaj nga laaj bu naqare tontu jégul ndax baat yi war ngir mëna indi na jotay ba démé won dina ci lot ndax jotay bi nga xamné giir bu dund nga koy sakku ndax dafa amone dalil collectif bi dafa am dalil dalil ji moy ha yow kat da nga ci bok waye charte bi moy buñ ci joté amul ki amul ka momé lu yoonu mouride la mbégum Serigne Moustapha lañ ci sakku
lolou moy dalil ci da bam jotaay la ñi won ni de deysaan ngi de ngi ni biñu yexé daj ji kessi mu dalal ñu ci kërëm gu tedd ki machallah ci bir kessu bopam ki fotay serigne touba yi ñu jël leen tek leen ci kaw fotay bi mbolo mepp tok ci suuf mu jakarlo ko mom ski buñ ko doon ndax mbek mi gëna kawé mi ñi misal nirwana lañ koy tuddé manam bëk bay neey mu dugg ci ak ndoxam gu tedd gi beuti yermande mi moñam gu neex gi da gis photo yi rek bëk bi señ chérif fallu mbacké diko won photo yi ngay gis nim koy leerlo tax señ chérif da ci waxtan am solo da jël irwaou nadib señ mohamadou lamine diop dagan diko benal kamba gi truel bi marto bi bum ci tuddu rek señ mantakhane nañ indi photo bi mo xol ko dadi bek retan mbacke yalla na fi yag tour amen bo ñu ñewé ba daanel mu ne leer na nañ bo ñun lolo doon suñu validation science lu mu wax lu mu bax expert lu mu bax waxi señ muntaxa ñu doy mom nak mbacke neena leer na nañ alhamdulillah rabbil alamin machallah ñu dem deglu jeuwriñ mbacke yu fay sank ñu koy wax momit def na liggey bu am solo ci mbir momé xam ngeen né momit bërepp bi ñu tok mi masalikul jinan mom lañ ko denk mu def ci liggey bu am solo mu téewal itam khalif général des mourid fi ci dakaru yëkëti na ay cadeau jëm ci walu wowo ñu deglu ko légui delu ci wat événement bi nga xamni mom le photo yi di immortaliser des événements bo xamni bi les gens de nañ ko won manam netti won nañ ko bu yag lo xamni mi ngi deug bëgg jigé téméréat photo bi ki ñi photo ki ne ci natal bi koku mo am fal valeur bo xamni bi inestimable nga xamni mom lu ko laal lu ne wala luñ ko momel lu ne wala luñ ko nurole lu ne dotul am jëk yalla dafa defon ben netal lañu amone ci mom moy bi ñepp xam nga xamni mom la fato nonu ci kanamu barak bi nga xamni mo nekk ci ndiarem kër gu mak ba mu génné tamit pour ñu authentifier photo ba ci jamono cheikh abdullah hat boba wa barzakh yi ci ñom authentification bi ci ñom la joggé kon tay ji bu ñu démé ba mu am at ci mu am ak nima la ko waxé yalla di def ba photo yi ñew ci loxo talibé yi loxo yoon wi day woné ni rek ki nga xamni ki mom lañu yaakar muy suñu sëriñ di suñu yaakar ni mu mel ci adina bo démé ba média yi nga xamni ño gëna ré ci adina nga xamni ay média d'information lañu ñu génné natal yi ak di wax tamit ci nga xamni mom lañu immortaliser ci portal yi ci natal yi mo lay won ni photo yi kon valeur bi amatul valeur bo mëna quantifier lo xeyma rek photo yi ëpp nako ci ñun man photo bi légui la koy mëna xol waye bañ mako jëkke won amna luma yegg yo xamni bëgguma muy may faral di dal ci la xamni mom la ci la xamni sëriñ bi waye buñu déllu sé ci yëfi nit rek 1918 nit tubab meloon ci réew mi ak niñ fi amé won doolé ak sañ ak ni nit ñi ñuul ñi
wégué won tubab ak niñ ko ragalé won ak ni jamono metti won 1918 ñogi dogo génn ci première guerre mondiale ci la tek xéram wo woné ni gagné na ba paré dimili len boba jamono kan ci Afrique occidentale française nga mëna gis mu ciol ciol gi mu def ak aisance bi mu am ak foule bi mu am ak rafetay bi mu rafet tubab yi ñepp tok wacce seen loxo mom mu sol ciolom gu rafet gi jël ay loxom bot ko ñepp diko liggeyel mu taxaw koku kenn rek la mënon do Serigne Touba mënu lo no don kenen diko jaccefulat bu baax suñu jeewriñ Aladji Mbacke Fay mo représenter Khalife General des Mourides Habibou fi ci Dakar momit di def fi liggey bu am solo bokku na ci misal mi masalikul jinan bi ñu tok tay te mu def ci taxaway bu am solo ay at yagul dara ci gannaaw ñu doon ko inaugurer mu nekkon itam des moments solennels ñu dul fatte bokku ci suñu tarikh ni natal yi bokke ci tarikh bi muy natal yu yessi waye Habibou dafa melni cérémonie bi moy la xewon Touba xamna buñ ko doon waxtane fi ba suba duñ fi joggé ndax Serigne Moustapha mo mel nonu Serigne Touba ay mbiram mo yaatu mu melni kon man Safa taxawat aslef la tañu jall ci benen ponk ak Serigne Aziz wa man de jangal bi may jangal fofu moy kaddu yi Serigne Ahmadou Mbacke Fay yi mu yëkëti té ko né xamna masalakul dinan bokkuna ci bëss yu gëna mag ci Sénégal wayé xolal mbolo momu téwon ci masalakul dinan ak wétayuk Serigne Touba gi bi manam bi mi te xeer wi ci niñ ko meuna misale kon li mo lay wagnale Serigne Touba suñu borom faynako faynako te mandarga mi moy li Serigne Moustapha def ak li mu wone ci photo yi waaw mbikti mu re mo xamanteni tay ji kon taxana rek jox mbokk talibi nga xamanteni ku ci melni Serigne Ahmadou Bamba Cham mi nga xamanteni mom moy jorinu Mouride ya nek ci France yep mo tamit amna ci ay cadeau yo xamanteni yeketina ko soxna Fati ni setan ko la tay ñu delu suwat manam becc bi ñam kenn mënu ko nat am li señ bi wax ngeureumal señ bi lolu ku señ bi tim dal la jërejëf jaron na sol sa dal di wër aduna bi yep lu am nga jax ko kon yeg yeg bobu nek na lu nga xamé ni ma sha Allah lu kawé la té nonu ñu ko yegé defé na ni mbokk talib yep mom la ñëk problem dañ koy fassiyene wër rek mu nek ndigalu señ Touba ginaaw bi nek ndigalu yalla ak yonent bi bu ne ndigalu señ Touba moy ndigalu yalla ak yonent bi moy nasu fassiyene japp ci bumul islam bi té baña féwlu té dimbi leen ci lu baax té baña dimbi leen ci ay safano donc lolu moy li nga xamé ni moy fiñu japp pour mëna wéy liggéey bi té lolu tamit moy mi nga xamné dañ koy waxé rek dafa melné liggéey bi dañ ci doon dara wayé nek ci dañuy nek ci yoon rek taw fex sëriñ mom moñu dimbali ba li lepp nek lu am dafay tombé ci ñun mu doonon Serigne Bamba Cham mu jité Fédération Nationale des Mourides de France momit ku gis kaddu yi ak xarkana mom xamné mbékté la andal diko mbokku talibé yépp amé limay wax nak dañu dokk bañu doone ay mourid waye Serigne Touba au-delà ci sax ci mourid gi ñu doon c'est une fierté pour la Oumma islamique la preuve sank bi docteur Khadim Gom di wax ak ñom Serigne Fallou ak Serigne Abdou Aziz la xewon fofu ci France gis nañu téwayu ay délégation yu mag baye ko fu nek lo rek di wone dimension ko tedd ci Cheikh Madou Bamba Khadim Rasoul ak taxawayam Serigne Abdou Aziz li xew ci Touba sank docteur amna lu ñu ci may waye nima ko waxe Serigne Moustapha mom jotayam bo netali la fa xew amana do fa joge waye talibé ñom ñoo doyalut bëgg dundat encore di jajeufala docteur Khadim lim wax waye bëgg dundat la fa xewon fofu ci Touba Mbacke jërëjëf soxna Fati di dalu sante bu baax Serigne Khadim dañuy ñort ni sax mom nim ko léralé ak baat yi mu jëfëndiko ak yëg yi mu ci waxé sax xamna ñu note lañ ci waye yaakaara ku ko deglu da nga gis ak nga gis image yi da nga gis wax deug yalla ni jotaay bu yeme won la ndax li fa nekkon ci bëgg lu baax bëgg Serigne Touba ak mbékté mom ni ko Serigne Khadim waxé rek lool mom ñi ngi sant yalla bu baax bi yalla défé ñu am tawfiix gogou Cheikh Moustapha nak yaakaarna mom ku ne gis na taxawayam fann yépp mom tawfiix la guñu Serigne bi defal
do fekk ko xamni ñu ngi ci sante yalla baax ci sante serigne bi ndax tay taxawayam dama jëlal le sax li nga xamni mom mom lañ ko denk ñakul muy yoonu waye rew mi wala sax aduna ci taxawayam lu mata baye xel la amna kaddu yu fa señ xarim jottona wax muy lu am solo ci bi mi mengale jamono yi teggu xeer wi amone muy 11 mars 1918 jamono yi fin guerre première guerre mondiale donc crise la won jamono yi pandémie la won moy grippe espagnole yu ñu démé waye mu melni niko seigne fallou djundié recteur mosquée paris fateliko ci jamono yu tar yoy ci le serigne bi don jëmmal l'islam di woné jamm di woné mbékté lool nak mu melni lool dañ ko gissat ci cheikh montakha ndax ko giss jamono yu fatou bi génné muy jamono yu covid ak ni xel yépp jaxaso won ba ñepp wax deug yalla am fu leen ñi fi yobone dafa melni mo rek mo taxawon ne corona jaamu suñu borom la kon liñ nane résilience xarim leral nako fa seigne muntaha da ko woné lool nak yamul ci mouride gi way da ko won sénégal won ko aduna yamu ci bi magal touba djubé nga xamni ñu bari ci ñun amon nañ attitude yu bari bari ndax rassemblement yakarna dajé ci barab ni sax waxtu wala ci dëkk bu tollu touba ak yoy waye mom ci ay pass passam ak liko yalla may mu woté ko té dara xewul lool yakarna lu ñu wara fatali la kon té niko kon niko serigne bi défé won rek mom nako défé wat té daba jëlélé sax taxaway way muñ gi rek manam tawfexu jamono mom muñam gi da nga seigne xadim waxe defena muñam gu rafet gi ñam tawfexu am photo bu serigne touba di muñ da jarna santé yalla kon mbir mi patrimoine national kon moy li seigne fall doon léra rek réception à l'ambassade limi woné moy ñu fatali né lepp li ñuy liggéey ci biir yoonu mouride ak lu mënti doon day nekk ci manam day nekk au profit de la nation sénégalaise ndax li serigne touba taxawal ejhul rujuhi ila khumi sa'adatuna nga xamni delu seem gi ak liko yalla may dafa wessu ñun ñu tuddé mouride rek wessu sax sénégal wessu manam képp ko xamni rek bëng lu baax nga ci dugg kon moy woné ñeneen ñi dul ay bokku ñu sax ay ñakul rew ñanga fa téewon waye sax yeneen kërru diiné sax téewon nañ fa ci ambassade ba fami Omar Yane machallah téewon nañ fa téew bu am solo lañ ci sante bu baax représentant khalife général di tidiane tam téewon na fa lool tam di woné tam ba tay rek mboko gi ñu mboko xam lepp ben la te patrimoine bi du patrimoine mouride rek waye patrimoine kep kuy sénégal kep kuy africain sa wala kuy doom adam buñu delu sé ci jotaay biñu am ak serigne bi loolu ñu ci sante bu baax kilifa yi nga xamni wax da ya ñoo ci taxaw ku melni cheikh mamadou bachir ibn cheikh abdul khadir di porte parole khalife général de mouride wax du yalla taxaw na ci taxay bu am solo japp ci mi ñëf yi tambalé ba légui ak ci jotam ci xalaatam ñuko ci sante bu baax cheikh abdou mbake gade fatma momit ma sha allah cheikh abdou ahad momit taxna taxway bu am solo ci ba yeuf ye tambale ba fato ye feñe rek yakarna sax ci ñi fexé ba seigne khadim ak mbokk yi tambi ci liggey bi ci la bok ak yeneen kilifa yi nga xamni japp nañ ci liggey bi kon da ci gatal jotaay bom mom yakarna ñuko joto setan ñep gis nañ cheikh muntaha fim ko yobbu ndax mom dafa mel lepp lu ñu war da ci gis serigne bi dama jëlale mom nangou gi mu nangou ni li serigne bi la te lolou ñu muy validation bi gëna mag moy lolou lolou kon amna waye message yam fa joxe rek ci dello suñu ci ñu xamni kat serigne bi dafa am lako fi andi won moy ibada wal khidma jaamu yalla ak liggeel yoonu assam liggeel diine liggeel jaam ñi te lolou mu melni nak kep ko xamni rek yaangi wote wo serigne bi ci lolou la sa xel wara dem nga xamni serigne bi tawfiq suñu borom la ko xamni kep ko xamni rek bëng lu bax ci suñu borom aduna ak alakhira fa useyni war nga ko bëggé war nga ci sante yalla bi mi jéxalit serigne bi biñ ko jox djébalé photo yi moy originaux yi djébal ko copie yi nga xamné defon nañ ko ci yo xamné grand format la ngir ay musée té tam wax lolou serigne khadim xamna djunu nako ginnaw biñ joté photo yi def nañ ci liggéey yu am solo ci biñ koy scanner mu nek haute définition restauration bi nim ko waxé ma xamné dañ ko def ci vraiment support vidéo yo xamné dañ koy ñongal def ci yenen copie différents formats yépp dañ ko jébal seigne bi ak rapport yi seigne bi yëkëti originaux yi jox ko seigne cherif mbacke fallu mi nga xamni ginaaw yalla mo jité liggéey bi té ñëpp xam taxawayam ci patrimoine ci musée mouride ak yu bari bari jébal ko ko jël copie yi nga xam nak ngir musée la jébal ko suñu mbokk taliba isbitar xé ngir ñu mëne ko def ci kuru khazida gi nga xamni yoy kon seigne bi ci saasi rek kon won nañu aw yoon ci liggéey bi kon da wara wéy
lolou nak xamna ñakul buñu aggé ci yeneen tombi ñakul lañ ci joxe xalaat inshallah lolou sax def ñuy aggalé ci dernier point bi Habibou muy jangalé mi njeexintal bi nga xamné photo yi am nañu